mais boo yow da nga dof wala yow da nga dem ñii suñ tani bi nga jël di ko fooye si mbedd bi di nax oto yi di nax peuple bi non yow booy si kaso bi ngay dee quoi. maam policier jàppale ma rek suñu kër ma maa fi taaw te amuñoon luñ lekk moo tax ma jóg xam nga xool li ma def si laa gisee business bi ma ne xaama jam si tuuti rek mais 2 jours moo ma dese woon ma génnaat 2 jours ma bàyyi. booy yow xam bul ma fontoo waaye bul ma fontoo. brigadier kaay ñëfal ma kii si kaso mu naan man ay nii di ma xalaat loo kaay ñëfal ma kii si kaso waay. ay waay naa bàyyi lekk ceebu jën waay ay waay naa bàyyi lekk ay maafi yooyu maa ngi nii si kaso bi yow yaa ngi may rey ñëwaguma sax yooyu commencé maa gan si. maa yow séeri yow gisoo 31 mu ngi ñëw te instant damaa soxla xaalis soxla lépp cheveux naturel li ma mel yaa ngi may toppatoo de ñu bëri ñu ngi ma koy wax kay. xadi bu ma sonal bu ma fontoo bu ma fatta waay fatta nga ma nga defal sa gerfaas ngay mel ni béy wu jigéen ngëj sa dox gu gudd bu ma sonal waay talu ma nga naan ay 31 sa ñaawaay bu dee wala sagal rek ngay dof ngëj. Kii xanaa daa commencé jël lu bon wala daa commencé tux man lu ma xamul yow bi nga yore taxi ba léegi da ngaa changé Ibu yow nii nga may def ak lim la defal lépp soo demee ba mel nii yor nii man maa tax ginnaaw yàlla gën di man maa tax. xadi barki sëñ may ne sam lay mbéj barki sëñ may ne sam lay mbéj munoo noppi ngay wax rek man xaw ma man damaa yaakaar yow tey dañ loo yónni si man pour nga lekk ma nga xaw ma sa gerfaas gi nga teg lii jaamu la waay may ma jaamu waay. yow man maa tooñ sama bopp man ni ñëw si yow bàyyi ay nit di ñëw si ay dof man maa ko def sax nga xam ni yére bi avant nga koy summi yàllaa xam yow man maa ngi ñëw dem sax aw ma temps. xadi mer na waa muy yéen waay xadi mer na waay mer na ba tëdd sama yére boo xam ne nii su ma koy fóot damay bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd ma ne ka pii paj paj fajar gi ma solaat guddi gi kenn xamul la lay fanaanoo waaw taatu neen laay def tuun ak neen kay waaw.